Taf news encore une fois Drake a frappé Drake daal dafa génnee benn son sneak peek daal benn sneak peek pour que nit ñi déglu son bu bees bi mais son bu bees bi dafa am benn problème son bu bees bi daal baatu Kim Kardashian lañ ciy déglu leen nii. Take me out the club, take me out the trap, take me off the market, take me off the map. I'm tryna hit the group chat and tell them it's a rap. I didn't come this far just to come this far and not be happy. Okay. Remember that. You didn't come this far just to... mais Drake kan la yëpp ci ñu xamul Drake dafa amoon ay beef ak Kanye West parce que Kanye West nee na Drake da doon dafa am affaire ak jabar ji Kim Kardashian à l'époque mais xam nañ que Drake même si hache de guerre bi wàccee na ko ak Kanye West ça reste encore un peu ambigu surtout que da ko mere parce que moom